asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Seydina Ousmane Drame bu la réveillé conscience. waaw dëgg la dañuy focus ndax élection yi jëm ci la ñuy soppi réew mi lii ñuy xeex fan yëpp di ko xeex ak at yëpp moo doon une rupture te le 17 bii ci lañ bëgg a jóg ñun ñëpp àndandoo loxo ak loxo mbagg ak mbagg ñun ñëpp ñu ne ay nationalistes doon ay panafricanistes fees dell assemblée nationale bi loolu lañ bëgg ci la ñuy focus. waaye ñun dañuy mbër moo xam dañuy entraîner dañuy mbër moo xam ne dañoo am projet am technique dañuy mbër moo xam ne suba ngay bëree du tax nu jaxasoo suba ngay bëree du tax duñ nelaw suba ngay bëree du tax nuy lekk dañuy focus waaw ñu ngi focus kay waaye teewul du yàq dara ci suñu waxtaan wi xam ne ko daan waxtaanee régulièrement mu jëm ci réew mi tey ñu bëggoon wax rek jëmi ko ci lii nga xam ne moo am te kenn mënu koo dindi te muy discrimination boo xam ne dafa am discrimination bi dafa am bu gouvernement bi ko def mais gouvernement bi moo ko fi war a jëlee fii ñu nekk aux États-Unis suñu doom lañ fi am ñu déggal ñu dugg leen ci école yu baax ñu jàng ñu encadré leen ñu jàng ba romb américain ba di leen jàngal tey moo amoon yaakaar ne le gouvernement du Sénégal la nga xam ne noonu lañ ko daan doxale dañ ko war a soppi bu fekkee da ngeen bëgg ay cadre ñu defar Sénégal su ngeen bëggee ñu defar Sénégal laa wax il faut nga ñëw États-Unis suñ doom yi nekk fii jàng nañ macha allah dama ne foo yaakaar ci États-Unis Wall Street foo yaakaar Credit Card Mastercard American Express ba ci hôpitaux yi foo yaakaar ay doomi Sénégal la ñoo fa nekk ay professeur ñi ngi automatisation ñi ngi ci électrique ñi nekk ci biologie ñi nekk ci chimistry dama ne poste boo yaakaar bu ne doomu sénégalais moo ko géré ma bëggoon leen tegal nag ngeen lu Babacar Sall suñ doom la doomi réew mi dëkk ci réew mi américains yi gëm ko Columbia Université ak Cornell Université ak toutes les universités yi def cardiologie moom la ñuy xeex il est le meilleur des États-Unis le meilleur cardiologue des États-Unis kooku tey le Sénégal bu fekkente ne soxla nañ Koura Macky soxla nañ Bougangeli soxla nañ ay député am ay sàcc lañ bàyyi Ababacar Sall mosuñu ko laaj dara loolu rafetul bu ngeen bëggee réussir l'université médicale université bu ngeen ko bëggee réussir dama ne ñëw leen États-Unis xale yaa ngi fi jàng nañ njàng mu njàng mu mat sëkk ba fii les meilleurs cardiologues les meilleurs dentistes ay sénégalais lañ kon yéen bu leen topp li France def France moo ragal Amérique France moo ragal le cadre américain France moo ragal le diplôme américain buñ ci jógee danaa la présenter ku naan Sayer Top du moom donc ci science artificielle am na ñu ma xam ni université Nebraska am na ñu ma xam ci université yu bëree bëri ni ci un peu partout aux États-Unis ay xam-xam lañ yor ba ci ay pilote sénégalais yaa ngi fii waaw le gouvernement dañoo bëgg a ubbi sa bët ngeen ñëw fii États-Unis ñu wutal leen Sénégal yu doy Sénégal yu jub Sénégal yu jàng yu mën a defar Sénégal mën leen koo tabax ba mu àgg te boolewu leen nu ci suñ doom yaa ngi fii njàngu mat sëkk mu bënn lañ yor ma bëggoon leen tegal nag nu bokk déglu Ababacar Sall moom chirurgien la docteur la un Sénégalais bu ñëw ba fii xar boppu américain génne yuur gi yulli ko ci taabal teg ko di ci yénne ca sikk di ca delloo ca nekkuloon delloo bopp bi yuur gi ci biir bopp bi ñaw ko américain bi xëy di dawal avion sénégalais boobu bu ngeen def mën ngeen defar médecine Sénégal te boolewu leen ko ci am na lu leen dal bismillah ñu bokk déglu Babacar fi mu jaar door a continuer waxtaan wi. Transportation system was, and there was this young man looking for a cab. I said, yeah, where are you going? I show him an address, Wilson Avenue. I had a cousin in the Bronx who came here to continue to pursue his education. Everywhere that he tried, we could not find the address. Look, it's late now. Why don't I take you to my place? And then tomorrow morning we'll resume our search.
was unbelievable, a great act of humanity. What I did at that point in time was to have a strategy, which is basically to look for colleges or universities that will support international students like myself who cannot afford it. And I saw this ad for a busboy. I told them, I'm looking for a job. Have you ever done it? No. Do you think you can do it? Sure. Instead of using my lunch break and sitting and eating, I would go to New York Public Library and just go through college handbooks. When we looked at his application, it was readily apparent that he was an individual that we wanted to interview. What he had achieved demonstrated what we think is one of the major criteria for an individual to be a successful neurosurgeon, which is concentration and perseverance. When I graduate, I'll be an assistant professor in the Department of Neurological Surgery here, and I'll be an attending physician in New York Presbyterian Hospital while Carmel. Life can be so difficult that you doubt yourself. You doubt your dreams, whether it's ever going to be a reality. When I go to Senegal, I see young kids. 3 months ago, I was anticipating a minor surgery. I ended up having gone through 3 surgeries, including a life-threatening brain surgery. After the first surgery, apparently a very small infection developed in my sinuses. Dr. Cisse came in and told me that the second surgery hadn't cleared out all of the infection. The infection had gone to my brain. When he came to us, Mr. Silverman was extremely sick, very, very sick, and needed a very extensive surgery to really fix not only his infection, but skull base as well. He explained to me what was going to happen. He said something about a craniotomy I knew nothing about. But basically, I put my faith in him. Most people, thank God, who have sinus infections do not end up with brain infections. The way to think about the sinuses, in a way, they're all connected, and this bacteria will follow whatever path is available to them. So these are the maxillary sinuses right here. And this is brain, and this is infection that does not belong there. I'm just so lucky to have been placed in his hands. And he has the most wonderful smile. It just makes you feel good, even though you're feeling lousy. I was in the hospital for 2 weeks, and there were 5 teams of doctors that were coming in to check me all day long. But somehow when he walked in, it was the highlight of the day because he took time to talk to me. It's an honor and a privilege to take care of people, and especially when you see them when they're sick, and then a few weeks later, because of something that you did, they get back to their normal self. waaw ginnaaw bu ñu bokkee déglu Ababacar seetlu leen seet ab sénégalais boo xam ne bi mu wàcc din fekk fi bi mu wàcc ñëw fekk nu bronze billahi yurut $25 est-ce que mat na ko mu ñëw ñu wutali ko liggéey jóge ca di ko jéem a jaaru ci tali bi ay ombrella ak lu ne def loo nañ ko mu jàpp li mu jàpp rek jàng ma yëkkati damay jàng teewul muy liggéey bu bon di jàng di góorgóorlu ba tey il est le meilleur chirurgien des États-Unis ak yuur Babacar da koy ubbi yàq ko ci palaat ndox yi ci manqué mu delloo ko ci jël yuur gi delloo ci bopp bi ñaw nga xëy liggéeyi tey ku mel noonu yéen ngeen ne vous allez développer la médecine au Sénégal te nangu leen koo woo nangu leen koo déglu lu dul bëgg a topp français yi nga xam ne garabu français dong lañ xam pour faire et réussir le marché français tax na ngeen diigal suñ doom yi nekk fii jàng-jàng mi xale yi dañoo xam xale yi du question xaalis xale yi fii li leen di fay mun leen koo fay mun leen ko waaye xale na patriotisme ak nationalisme ak pan-africanisme boo xam ne su ngeen dajaloo ak ñoom daañu la tëj ci projet boo xam ne ak yoon woo xam ne da ngeen mën a bokk liggéey ci lu bari xale yi nekk fi ingénieur de bâtiment kenn xamul nu mu toll pont et chaussée kenn xamul nu mu toll urbanisation kenn xamul nu mu toll dama ne lii leen France yi gëmloo am naa yaakaar te loolooy am Ousmane Sonko dana ko dindi sotti ca mbalit ma waaw moom de bi mu dikkee fii
ànd naag juróomi cadre yoo xam ne juróomi professeur yoo xam ne amul kenn ku ci am ñeent fukki at amul kenn ku ci am ñeent fukki at kenn ku ne kilifa nga ci université ba ngay jàngale ma présenté ko Ousmane Sonko xale yii lañ soxla du américains yi ñu leen gën a bëgg déedéet dama ne kan delsi xam ne le diplôme américain ni Amérique ëppee doore ci àdduna bi man ñëpp ku ko tooñ mu dumale noonu le diplôme américain amee sens français yi ngeen topp amuñu njëriñ le français n'est qu'un voleur français manipulateur le français est un colonisateur waaw psychologisme boobu bu nekkee ci bopp tubaab nga jox ko sa doom jàngal ko ab sàcc dong la lay formel moo tax kees yaa ngi nii kees yëpp ñi jànge France ko dëpp amu ci benn boo xam ne américain dëpp na ko wala ab arabisant dafa ne ñëw leen ci dëkk bi États-Unis université par université ñu recenser les cadres waxuma sax université yam ca mais ba ci Wall Street portfolio yu mag la ay sénégalais géré Abdou Mbow mii doon député doon kilifa ci assemblée nationale xamul eurobond te nun muudi yi lal ci tali bi tey billaahi boo ci xola koo yaakaar université de Dakar indi ko ma boole ko ak benn muudu bi lal ci mbedd mi ñu dugg Wall Street muudu ba dana fa génn lu mu du génne moom américains yi Ronald Reagan nee na ñun yàlla nu may kàttan gi yàlla danoo nat peese nu jox na ko te yàlla ñu yaatu nu itam képp ku ñëw ci réew mi am fi juróomi at tu as le sang américain am nga DNA américain bi da nga mën a business sam xel dana ubbiku te da nga am fulla da nga am fayda te nga bëgg alal loolu Ronald Reagan daan wax dama ne Sidi Top parmi l'un des meilleurs du monde affaire roba gis nga rob yi muy def pourtant Sénégal soxla wu ko nga dem ci ñoom baas nekk université bi nekk Boston ñoo nga agroalimentaire l'agriculture c'est développement ci la xale yooyu nekk di ko jàngal américains yi te kenn amu ci 40 ans nga ñu ci moom Pape Mor Diop xam ne ñu auditel Ford Foundation ñooy auditel Rockefeller ñooy auditel des Nations Unies Sénégal soxlawu leen tey cadre yi nekk États-Unis képp tey bu li ngeen santoon liggéey bi ñu toog ñoom waxtaan créer benn équipe bu dikk Dakar dama ne daañu audit le Sénégal ci moins de 2 mois xale yi def ko kon maa ngi encouragé encore le président de la République ñoo ngi toog di déglu waaye bi yoon dootuñu ko nangu nañ ñëw fii aux États-Unis recruter suñu doom yi ñu mën a jàng lañ ñu jub lañ amuñu tappale amuñu leneen te lii ma leen dox moo li am dans département boo xalaat keroog bi fi Ousmane Sonko di am sama beneen doom boo xam ne ma nga nekk université Nebraska la nekk day jàngale ci université science artificielle lay def billahi wallahi xale bi amul 35 ans yéen ngeen topp français yi alors je viens de la Sorbonne alors c'est prononcé là c'est complexe là ngeen topp leen pour lan am dégg na ragal américains yi loolu français yi ñoo ragal français yi ñoo ne souhaité wuñu conseil des ministres des étudiants et des diplômés américains ne fa loolu rek a tax de Senghor musu ko nangu Abdou Diouf musu ko nangu Macky Sall du ko nangu noo jël ñi cadre ne fii cadre yi ngeen di jël mooy par exemple ku mel ne par exemple ay Mimi Touré ñooñu nga dañoo aw France ba jeexal ñëw fii mottali fi ab diplôme ngeen ñemee leen mais xale yi amee fii high school degré dem ba laal seeni PhD du ngeen waxtaan mukk ba tudd leen loolu baaxut même dans l'armée américaine ay sénégalais yoo xam naa ci ay sénégalais yoo xam ne ay capitaine lañ ay officier lañ ci armée américaine bi mais pourquoi lan mooy raison bi nomination yi ngeen di def aada la rek aada nommé ëllëg mu lekk nommé kii ëllëg mu dëpp nommé kii dëpp nommé yi ngeen di nommé français yi lépp dañuy dëpp dañ koy lekk amuñu jom kaso bi ak xotti gerte lañ yemale ab sàcc bu dul xalaat dee ab sàcc bu dul xalaat bàmmeel ab sàcc boo xam ne li muy lañ ci dong lay xalaat kooku bu la ko français bi formé lay jox la ko dama ne doo dese aw këyit waxuma la sàcc sa mais këyit yi sax da ko yëy ñëw leen fi aux États-Unis xale yaa ngi fi
ñu former ay séminaire biir Dakar boo dañu invité gouvernement bi jàngal leen lii ma ne wax mooy li am su ngeen ko bokkul def le même problème mooy dellu si il faut discrimination bu am ci am xam-xam bu ci Amérique am ngeen problème dama ko yemal fi ba mu gudd mais ñi fi nekk bu ma ñoom taaxa jóoba ngi fi ñeneen a ngi fi ñoo xam ne seen i master double master lañ am dama ay double master lañ am il enseigne si dans les universités projet OFNAC bii taaxaa ko bind defar ko ba mu baax jox ko Macky Sall Macky war ko au lieu que mu déglu ko Macky dem politiser projet bi te projet du woon loolu ak yeneen yoo xam ne xale yi xam nañ ko boo ñu ci mécanique bii seen xool ñoom bàcc Jóob ña nga Detroit Engine City fa la ñu nekk ñu xool ñooy liggéey lépp dese na oto ba oto bi daw ay sénégalais te le gouvernement du Sénégal soxlawu leen mécanique dama ne buñ dellu siwul le même problème mooy dellu si liñ France jàngal dara baaxu ci dara bu ci lenn baaxoon Sénégal du bokk ci les derniers pays les plus pauvres les plus corrompus et les plus endettés du monde lii ñu tubaab bi jàngal français bi jàngal bu fekkoon ne baaxoon na 10% du ngeen ko am ci seen alal bay sa gerte muy téeméeri saako tubaab bi dikk jàngal la yow nga doonub dof jël 90 saag yi jox ko jël 10 maanaam 10% kooku nit ku réglé dana ko def amul benn xale bu jàngi fi États-Unis dama ne billahi wallahi xale yi jaay ci mbedd mi am fi juróomi at boo ci jëlee kenn nekk pétrole Sénégal la nga négocier ma ko billahi wallahi dana fi indi lu mat 70% dana ko fi indi wala mu tëj ko indi leneen ba loola jot mu def ko encore le président de la République lii moom seen yoon nekku ci waaye xam ngeen ni ma ko xamee ngeen ko xamee gouvernement fi jaar yëpp dañoo ragal suñ kaar ni fi dañ leen a doqat ku jànge Canada ngeen di wër ak ku jànge France ak il a fait Sorbonne yu ñàkk fayda yooyu da ngeen koy bàyyi jàngkat yaa ngi ci dëkk bii dama ne bu ngeen bëgg seen réew moomu mel ni suñ réew mel ni Amérique gii da ngeen jël suñ doom yi nekk fii yóbbu leen ci seen réew moomu ñu tabaxal leen ko dama ay gratte-ciel laa la wax de xam naa benn sénégalais boo xam ne mi ngi fii sama xarit la musta jàng sax école njàng mu am solo école maamam soudeur la baayam soudeur la moom mi muy soudeur muy famille boo xam ne ñëpp ay tëgg lañ bi mu dikkee fii jàng formation bu gàtt la def actuellement ay building yu guddi xoola gratte-ciel yi moom moo koy dagg dama ne gratte-ciel weñ ñi moo koy dagg bâtiment dem ca Californie mu nekk fii New York dagg lépp ñu def ko ci ay bateau yu weñ yi pour monter ji ko foofu dama ne ñu nekk nit te xam ne xam-xam du ay caaxaan ki la bëgg a nax nag fas yéene laa nax daan la nax nga jël sa doom jox ko mu nax ko yabala ko indi ci yow dalee nax jël lépp yóbbul ko jàngal yi nax muy tubaab bi mu jox ko waaye saabo doolaa xool ngeen ko 10% maa ngi dégg bërki démb rek ministre bi le directeur la kii Touré lu mu wax nee na zircon bi Sénégal mosu ci lekk 100 francs depuis 2016 ba heure bii Sénégal musta mos xaalis bi nga xam ne mooy gën ci zircon bi te fii benn kilo zircon ci marché mondial bi da nga ko jëndee $450 maanaam presque 500 euros dana ko jar benn kilo waaw yow ngay ji ay bateau di ko joxe te yow mosoo ci lekk 100 francs ana lu ko waral jànkat yi ngeen jëlee France ñu dikk di théoriser ak di prononcer ñàkk xorom kees ku fi dëpp ñoo ko dëpp ngeen bàyyi suñu doom yi nekk fii aux États-Unis yor xam-xam bu mag xam-xam bu sell ba boo demee England na fi ay Sénégalais yu jàng anglophone yi jàngi le diplôme anglais bu leen ko ragal vous avez le complexe de quelqu'un qui parle l'anglais yéen daal di ngeen bëgg di alors les enfants alors je dois aller alors mademoiselle yooyu ngeen bëgg yi fi toot yooyu amatul jeex na tàkk waaw
teer na tàkk maa ngi jéggalu bu baax a baax am na dama am lu ma naqari ndax xale yi bi ñuy dikk fi lañ ma fekk xale yu bëri fi lañ ma fekk ñu ci bëri maa leen jàppale dugal ci école yi ñu ci bëree bëri man dama leen daan taxaw di leen topp waaw xale yi doon samay doom doon samay xel doon sama lépp bu ñu jàng bi seen jàng bënn dama ne il faut ñu respecter leen y a des architectes yu nekk fii di liggéey bâtiment yu mag yi ay Sénégal la koy dessiné bâtiment yu guddi yi ay Sénégal la koy defar hélicoptère yi naaw ci kaw ay Sénégal la koy defar ah te yéen gouvernement vous avez le complexe de s'asseoir avec un étudiant bi prononcer en anglais parce que da ngeen di gëlëm da ngeen di jaaduwul gouvernement bii day door a ñëw yoonam nekku ci fi la fekk lépp waaye incha allah li ma gëm ci Ousmane Sonko nit la li lépp dañu ko fi jëlee tàllal loxo suñu doom yi nekk fii bu ñu ñëwee baax na bu fekkee dañuy am seeni bureau fii baax na lépp lu ngeen di lijjanti Wall Street lépp lu Sénégal lijjanti Wall Street bu mu awati France nag contacter suñu doom yi nekk fii ñu taxawal ko Wall Street lépp lañ koy jox 24 hours dara du manqué li luñ bëgg a xam ci bourse yi nañ ñëw fii aux États-Unis buñ dem France ñu wax leen ko bourse de Paris américains yi gën a maîtriser français yi bourse de Paris laa wax de américains yi ñoo ko gën a maîtriser bu ngeen bëggee dugub pepp lépp lu ngeen bëgg ba Minnesota Minneapolis bourse yi nekk foo xam ne nii liggéey bu leen am benn tiitaange genn jaxasoo wax leen ak suñu doom yi nekk fii ñu lijjanti leen teg leen ci yoon nu bokk tabax réew mi maa ngi ziyaare bu baax tey ñaanal Sidi Top yàlla na ko buur yàlla defal li mu bëgg du moom rek nag ñoom ñëpp xale yëpp moo tax bëgguma lim ñoom ñëpp samay waa kër lañ bëgguma ci lim kii bàyyi kële waaye liberté wóor mooy branche boo na Sénégal soxla na ko jëltu muy dem France na ñëw fii ci noonu wala ñu woo ma tànn leen ku ñëw waaw kenn dootu fi jël alors dis donc ça va alors madame elle est bien ñàkk fayda yooyu c'est fini c'est terminé waaw nous voulons un Sénégal boo xam ne ay góor a ko yor un Sénégal ay patriote un Sénégal yoo xam ne ñu digne un Sénégalais yoo xam ne fu mu dóor mu bënn loolu lañ soxla mais soxla on a plus besoin de ces waaye moom la ma taxaw waaye maa ngi jégalu bu baax a baax dama am lu ma naqari bu ma xoolee sama xale yi fii rek xam-xam bi ñu yor ni li américain yi bëggee kenn ku ne alors mësta diw ñuy jaag-jaagi ak seen i xam-xam ñun Sénégal ñu ne bëgguñu leen pour les intérêts de la France day dakk day dakk man la Seydina Ousmane Drame bu la réveiller conscience. waaw affaire discrimination bi dafa war a jeex tàkk même les Africains de la diaspora am nañ xam-xam te it bëgg nañu liggéey defe naa ne di leen recruter aussi ak di leen boole ci projet yi lu am solo la fii am na fii ay noirs américains yu ma xam yoo xam ne surtout ay leen yi aussi am na fi organisation yoo xam ne dañoo bëgg contribuer ci Afrique moo tax Sénégal bu mu yemale ay mbiram rek ci France déedéet ak Canada déedéet anglophone yi xale yaa ngi fii fees della comme jàng ma bëggoon leen tegal nag interview bi ma defoon ak le professeur Taha Diop ngeen déglu ko bu jàkkaane mi nag ma tëjee nag suñ mbokk suñ xarit xam ne ndeysaan moo suñ imam en même temps. c'est-à-dire que xam-xam bu àndut ak courage mënut a meññ donc soo gisee loolu noonu yéen da ngeen waroon a man un intellectuel buy xeex contre la vérité kooku c'est pas un intellectuel te loolu moo tax actuellement système mënul dem Inde yi ñëw Turquie yi ñëw Marocains yi ñëw ñoom ñëpp teg advantage lii ñëw bu ñëw du indi dara nag dañuy ñëw demee fexe ba gis ñu yor suuf si ñu signé leen i kayit wala ñu signé leen or bi wala pétrole bi wala jën yi ñu indi ko Wall Street monétise ko transformé ko ay bon de trésor jaay ko ñëw Sénégal nekk milliardaire jël seen alal dem seen yoon andiwuñ fa dara nag dañuy dem ci banques yi ñoom nañu am kayit bi rek loolu rek lañ soxla dara andiwuñ ko Sénégal nag système boobu mooy dox foofu ñun maanaam dañuy comme nous sommes des vaches à lait. wóoluwuñ leen ñoom nag OFNAC bu ci Sénégal góor bak si yaa tax OFNAC bi yaa tax mais ay war lañ ci Macky Sall mujjee ak yow. waaw OFNAC boo gisee ma idée bi ñëwoon ci man parce que dama doon liggéey budget analyst New York City nekkoon di liggéey ak li ñuy wax organe de contrôle bu ñuy wax New York City office of the controller maanaam mooy contrôle budget xaalis yëpp moo koy contrôler fii ministère yi mën a wax commissionné fii duñu laal xaalis lépp
ay département ñoo koy gérer ministre bi yow doo xam xaalis da ngay indi rek sa budget présenté ñu financé ko yow doo laal facture doo signé doo def dara foofu loolu laa jëlee idée bi nag moo tax 2008 bi fi Macky ñëwee 2012 septembre bi ñu ko lettre ma ne ko il faut que ñuy fal ki nga xam ne mooy nekk contrôleur bi nga xam ne moom dañ koy fal mais malheureusement dañ jël idée bi mais dañ ko pervertir normalement OFNAC ki koy diriger ko dañ ko war di fal électeur la war a doon bu contrôler Sonko ak Diomaye moom nga xam ne da du jaar Sonko du ko contacter Diomaye Macky waru ko contacter wala Sonko wala Diomaye maanaam dañ ko indépendance boobu dañ ko retirer dañ ko créer mais mbubu coquille vide moo ci nekk voilà donc pour moi egsiwaat rek li nga doon wax léegi complexe bi am ci les diplômés américains mooy adduna bi yëpp moom laa doon wax South Korea yëpp ñoom ñëpp fii lañ ñëw jànge donc l'école américaine en matière de gestion amul comme ci yamal France yooyu ngeen di gis ñëw Sénégal fii la ñuy ñëw jànge si donc Sénégal war nañ ñëw bu ñu amee dara ñu woo benn catégorie wala ñu def benn atelier wala benn séminaire ni yéen américains yéen ñu fi jànge seen xam-xam dañoo bëgg ngeen waxal ñu fii nii la wala du nii wala ngeen indi ñu seen xalaat bu leen joxee ñu déglu ñu xool mais malheureusement gouvernement bi jéemuñu xam bu ñu ñëwee fii ñiy contacter ñooñu je ne pense pas ñooñu dañ leen mën a dimbali en tout cas réew yu nekk ci àdduna bi yëpp dañuy ñëw fii xool seen diplômé discuter ak ñoom ni leen tel idée jox leen ma ci ay xalaat yàlla rek ngeen dimbali ma ci loolu je pense que ñi fi nekk ñëpp man xam naa fi ay centaines ñoo xam ne ñii ay lu nekk ñi ko mais waaw jërëjëf tax affaire bi leer na explication yi xam naa ne du mën a gudd ndax ñaare dañuy bañ a guddal vidéo yi waaye bëggoon naa ci xaj-xajal nag sama benn xarit sama wëllëre sama soppee ñu nag Abi Thiam kenn ku ne xam na ko ci métallurgie kenn ku ne xam na ko ci affaire soudure nit la koo xam ne dama ne ay bâtiment gratte-ciel moom lay dagg muy kilifa goo xam ne bu ne lee building bi moo ko doon taaye wala moo jiite liggéey bi doo ko gëm muy ko humble ma bëggoo leen ko présenté tuuti ngeen gis ko ma door tëjee nag imam waaw kii ab Sénégalais la Abi Thiam la tudd Abi Thiam Abi defe naa ne Sénégal yi ñu bëri ràññee nañ ko ay building yoo dem ay nangami étage ca kaw ay gratte-ciel moom mooy defar weñ yi moo leen di suude taxaw ko ba liggéey bi àgg tab Sénégalais la gratte-ciel yi dem ba ci asamaan si moom mii ci ñu koy suude defar ko ba mu àgg ci la bokk plan lañ koy jox plan architectural mu dagg weñ yi lépp moo koy dagg dana nekk fii New York dagg bâtiment boo xam ne New Mexico lañ koy monté ji camion yi jël ko yóbbu te ab Sénégalais la kii tey pourquoi Ousmane Sonko waru koo consulter kii tey pourquoi les travaux publics waruñu koo consulter pourquoi l'université technologie waruñu koo consulter muy ab Sénégalais damay building bi muy tabax man nag 90 000 étages ca kaw day tabax ba dugg ci asamaan si te ab Sénégalais la donc il faut considérer les intellectuels ak cadres yi ak techniciens yi nekk fii aux États-Unis ñii ñëpp ay surgaam lañ ci boppam lañ ne ku woyof la ku humble mook espagnol yeeg ñëpp ay jaxasoo liggéey ba liggéey bi sotti kon ku mel ni un Sénégalais bu mel nii sawaay Diomaye looy xaar ci woolu ko waaw jërëjëf Taaxa émission bi passé dama la bett ñëw tey yërluwuma waaye nag bu ma sañoon à chaque fois yéen ñëpp vous les cadres là les anciens yéen fi amoon nu mu tuddati association des étudiants yi nekkoon fii booba maa ngi seen biir ngeen doon ay xale ma di leen encadré te li ngeen jàng man xam naa ko américains yi xam nañ ko te rëccu leen ko nee mu jaxate ci Sénégal nag français ko bëggee noonu moo tax mu demee noonu kon ma dugg nag jox imam àggale imam la docteur loo ko laaj ci charia loo ko laaj ci alxuraan foo ko tibb ci alxuraan docteur Babacar Cissé dañ la fa fekk Cissé la sant waaye ca dëgg-dëgg nag Drame dàq kon ñu tëjee imam docteur mu wax ay jaar-jaaram mu dooluñ ci ay jaar-jaaram kon bismillah imam. We were always on the receiving end, but my parents always taught us to give back. I came to the US for an education. I came with $26, and this was the first time ever that I left Senegal. It was a mixed feeling. I was hopeful because if I focused myself and worked hard, maybe there was a chance for me to succeed in life. But I was confused because I did not know what was ahead of me here in the United States.
Having had a lot of unanswered questions and concerns when I first came here helps me a lot when I interact with my patients who come to me with questions. So it puts me in a position to make them comfortable. This was totally expected. Being here at Weill Cornell Medicine and New York Presbyterian, you're surrounded by people who care. People who are out there to help you do what you want to do in terms of giving back. Pick the cases that we think we'd feel comfortable. Starting with Dr. Philip Stig, who's from day one has been really a personal mentor, who's just been out there to make sure that I succeed. Being a neurosurgeon and a researcher, it's for me, it's really the ideal situation for giving back. I mean, you give back as a human being to humanity. When I go to Senegal and I see kids who are playing soccer barefoot like I used to do, you're hopeful, you know, that one of them can go further than you have gone in life. waaw Imaam jërëjëf xam naa ne prochainement daañu la gën a jege pour nga am yu bëri yoo leeral te namm nañ la ci rajo bi ndax yaa nu daan jubbanti suñu diine waaw yaa nu jubbanti suñu diine te bu jàng jotee nga jàngi waaw xam naa ne amoo jot waaye nag Sénégal ci moom moo la soxla Sénégal la soxla te may soññ gouvernement bi di soññ waa Sénégal nun duñ ay politiciens ay nit lañ ñoo xam ne ay patriotes lañ ay pan-africanistes lañ doon bëgg Afrique defar ko waaw ñun politique ñu même su ngeen for ubbi fi ay ateliers aux États-Unis xale mën nañ fay dajaloo di def ay programmation ak yeneen yoo xam dañ koy def di jokkalante ak yéen te ngeen bàyyi France yi xamuñu dara waaw bu ngi see Corée réussir taaga doon na ko junj léegi la révolution taïga xale yooyu fii lañ nekkoon bëru collège gi lañ nekkoon fi lañ jàngee ñoo taaxa ñoo bokk benn école lu mbokk fenn fu ñu jàngee ñoom yëpp anañu tey dañu groupe dem Corée monté une révolution scientifique, une révolution économique, une révolution boo xam ne ci finance lañ ko teg ana Corée dem na indo yi indien yi gis ngeen leen maa ngi rappelé bëru collège bi taaxa bi def bachelor degré keroog ba ma 60% yi ay gan lañ ay étranger lañ même jusqu'à présent bu ñuy bëru collège chinois yi nga fekk ak indo yi ak français yi nga dem city collège français rek ñoo fa nekk kon fii la njàng mi ne comme fii la njàng mi ne nag pour l'état du Sénégal dama ngeen concentré wu ci les diplômés américains diplômés yi nekk fii xale yi jàng fii ngeen boole leen ci mbir mi duñ ay politiciens encore ñoom duñ ay politiciens ay ingénieurs ak i technocrates da nga leen sant ab liggéey ñu bokk koo def bu leen soxlaatee dara Wall Street bu leen ko sant ab tubaab contacter leen ñu dem dox ko mu sotti su ngeen bëggee ab tali wala ngeen bëggee avion ak lépp lu ngeen bëgg bu leen ko laajee ab tubaab ñëw leen fii ngeen contacter nu daanu fexe ba Wall Street ak financement yi lépp mën nañ koo génne tu ngeen sonn waaw ay 6% kenn fooyatu ko fi ay 3% ki 2% 0,% sax am na ci bor yéen ngeen di leb ñaata ay 12% 14 15% loolu dootu fi am président Ousmane maa ngi lay encouragé waaw bind ak lu mu xamu ko xale yi maa leen yar fii ànd ak ñoom di leen topp ban tekki ban doon lu mag ci dëkk bi ma xam ko waaw ma jaxasoog américain bu baax waaw xam te Sénégal yi dama ne NASA sax pour mu jóg il faut Sénégal yi jàpp ci kon pour Sénégal jóg il faut ngeen dikk jël suñ cadre yi fii waaw bu leen tëkkale ak français yi ñëw leen jël ñii ñoo mën a liggéey ñoo xam ne ñu liggéey ñoo jàng honnêtement sàcc yëkkatiw leen kon may ziyaara di jégalu baax nag man la Seydina Ousmane Drame bu la réveil des consciences yàlla na buur yàlla sutural te fexe boole xol yi te xam ne réew mi dañ ko war a defar nag ki mën a defar ana ñi mën a defar nun américains ñoo mën a defar nun nekk fii ñoo mën a defar noo xam naka la lépp loo xalaat wala loolu làmb loolu daj ñoo ci ëpp doole kon loolu mooy woon ne suñu doom jàng nañ ba mokkal peace and love jaa ngeen jëf